dalal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision kaay tey ñu ak yéen ci beneen vidéo tey nag dañ leen a indil naka ngay télécharger PicsArt ci sa ordinateur PC Windows 10 bu fekkee loolu intéressé na ñu ngi lay ñaan nga bës bouton rouge pour ñu bind s'abonner cloche de notification bi wala benn vidéo bu dugg yi lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. Voilà gars léegi pour nga mën a télécharger li nga xam ne mooy PicsArt ci sa PC d'abord da ngay am compte Microsoft ba pare pour mën a ubbi li nga xamante ne mooy Microsoft Edge moo nekk nii boo ko gisul fii moo nga ñëw fii nga recherche ko Microsoft Edge voilà ci barre de recherche bi fii dina affiché te dañ ko ubbi dañuy ubbi Microsoft Edge bi voilà Microsoft Store maa ngi jéegul Microsoft Store bokk voilà dañ ko xaar ma ubbeeku voilà léegi ubbeeku na gis ngeen mu ngi nii ubbeeku na voilà application moo nekk nii Microsoft Word genre Netflix TikTok WhatsApp Instagram iTunes voilà tout ça ngi nii léegi nga ñëw fii ci sa barre de recherche fii nii boo ñëwee sa barre de recherche nga tapé PicsArt voilà PicsArt moo nekk nii voilà PicsArt photo editor voilà léegi dañ ko xaar ma recherche wu recherche wu pare ñu cliquer nañu koy def ba télécharger ko voilà léegi pour nga télécharger ko gis nga man télécharger woon naa ko pare ma doon fi ouvrir dégg yow bu fekkee télécharger ko obtenir la lay defaral comprendre voilà moo nekk ni logiciel baa nekk ni tout ça voilà te dañuy def ouvrir dañ ko ouvrir parce que ñun télécharger dañ ko pare voilà PicsArt léegi leen wan muy présenté dañ ko voilà ñaxaat tuuti voilà gis nga ubbeeku na lii nañ ay option quelques questions l'expérience en matière édition de montage photo ñu répondre je suis un débutant wala je connais deux choses je peux trouver mon chemin wala nga def je suis un éditeur monteur expérimenté léegi nañ def débutant rek garaaw voilà j'ai besoin d'une application de retouche photo pour moi activer un revenu principal activer un revenu secondaire école université famille activer un revenu principal rek voilà ay question kii la rek voilà que recherches-tu si je suis intéressé par retouche photo mon intéressé wala communiquer avec les créateurs changer ñu nag jarul ñu continuer sax utiliser modèle retouche des photos wala créer mon propre art boobu voilà wala créer mon propre art dessin en même temps nañ jël ñaari rek nañ créer mon propre art voilà def terminé maanaam boo bëggoon payante pour mode payante comprendre pour boobu da ngay choisir quelques kii proposé ñu la proposé te après nga ñëw fii nga daal di def essai gratuit voilà nga fay li nga xam ne mooy annuel wala mensuel comprendre voilà loolu instant yi intéressé wu léegi boo ñëwee logiciel bi nii lay mel modèle gi gaa yi defar moo nekk nii léegi yow bu fekkee da ngaa bëgg a ñëw commencer def sa montage da nga def commencer à éditer voilà nga choisir image tout ça comprendre waaw logiciel bi nii lay doxal xam ne benn jour dinañ ñëw defar ci wan leen logiciel bi nan lay comporté woo nan la logiciel bi bindoo comprendre voilà
nan la logiciel bi bindoo ak nan lañ ci importer ci image. Gis nga fu mu bës ni maa ngi bës télécharger pour mu mën a importer sama photo ci biir sama machine sama disque local comprendre voilà lii mooy Pixar aussi nii lañ télécharger Pixar ci PC voilà donc c'est très simple yomb na lool. fekkee vidéo bi neex na gaay ñu ngi leen jox di daje ci beneen vidéo bu leen fàtte tamit ci abonné like bu ne rek benn vidéo bu ñu dugal nag gaay il faut que ngeen abonné di like di partager loolu moo ñu jàppale pour sax ñu gën a sawar ci vidéo bi xam naa fi ngeen gisante ak yéen di leen jox di daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf. Edel Bakal Mujib